Assalamualaikum mbokk population Sénégal. baat bi xamee naa ko de. man Général Abdoulaye Wade maa ngi leen di nuyu population Sénégal. li wax ne tey dama am lu ma naqari moo tax ma daw ñëw 2STV. ndax nag Abano SRS. ku ko fekk mu toog ci naan day watu loolu luñ koy wax. moo tax tooñ na ma. tooñ na procureur de la République. tooñ na Zida Thioune tooñ na borom njëriñ. léegi nag li ma bëgg mooy dama leen di porter plainte ñu sax karaw bàyyi ma ak sama njël. salaamaaleykum suñu Aliou Ngouille Ndiaye maa ngi lay siyaare ba dina jox sa wàcc man la bay sapa sapar ma tel lëfër rek dara ak lépp waaw man sax wàcc laa yëgut man de léegi la dugg ci marché bi ma Aliou Ngouille Ndiaye dana ko wàcc waa loolu la jox nag fi mu ne lii de doy na waar lool yàlla na la yàlla jox la nen barkeb Sëñ Tuubaa waaye masque yi moom batal nga ko ne pour ñu masque ak yooyu wala ba koo ko batalal bu ko yéen góori Sénégal yi ku leen may jabar ju ñaaw bañ leen liggéey bay bëgg di dem takkee ko jabar ju ñaaw ak dof la yaa ngi dégg man jabar ji mu bëgg jabar ju rafet ba bënti loolu laa bëgg jabar joo xam ne da lay ñuus boo ko tooñee da lay noq say rakk buñ ko tooñee mu ñuus leen maire bi bu kaasee mu damm ko jabar yooyu ñoo baax waaye takk jabar ñaaw joo xam ne ni yow da ngay añ ba pare sax daloon na ma fan yii passé dama takkoon jabar léegi tëdd ba guddi rek mu jékki-jékki rek gestu rek ma yuux ma ne xaja ngi ci kër gi waa koñ bépp ñëw bi ñëwee taal lampe bi sama jabar dañ gis ma sàngu nuroog muusu paralysé gis nga même benn jour tamit dañoo añ ba pare nii rek mu daal di maamoon yi gan daa ñëw rek jël tànk bi xar bay bëgg di daa ñëw rek jël tànk bi rek teg ko ci napp bi moo lalli boppam lem boppam yóbbu boppam ci biir ndax lan tànki xar takk leen ay jabar yu rafet te bënti maa tey yéen a ma gën a réew bon takk leen jabar yu bënti maa ngi lay siyaare di la jox sa wàcc yaay Omaro nag ku baax nga Omaro bakkan yow yi nga ci yor bari na nag bakkan sa bakkan bi fonk ko Omaro sa bakkan bi fu nu waxee nga tegal ko nit tegal nga ko fi Wally man seetaan naa nga jaay sa bakkan bi ci Wally Seck seetaan naa nga jaay ko Abdoulaye Diop xaas ni ko tudd jaay naa la sama bakkan bii barki dem mu jaayate nga ko Sidi Diop moo yow Omaro yow bakkan ñaata bakkan nga yor da nga yor maanaam bakkan yi bari yoo xam barke Serigne Siri Mbacke bu la yàlla bañoon ba nga yor aw jaal doo wax ak yow ndax xam naa ne ëpp la boo xoolee ba jaal ma bàyyi la man dama ànd ak ku jaal yàlla dénku ma loolu sax ñàkk ma loolu fay rek jaalal set yow juumal ba jaal rek yow bàyyi sa bëñ bi noonu muy lang noonu nga xool barke Serigne Siri Mbacke bu la yàlla bañoon ba nga yor aw jaal doo wax ak yow ndax xam naa ne ëpp la boo xoolee ba jaal ma bàyyi la man dama ànd ak ku jaal yàlla dénku ma loolu sax ñàkk ma loolu fay rek jaalal set yow juumal ba jaal rek yow bàyyi sa bëñ bi noonu muy lang noonu nga xool bëggee ti waaw kuy sama rakk la na ngeen def salaamaaleykum bàyyi nañ ci jàmm waaw kii sama rakk la waaw bi yow tam nag may xëcc mu yaay xëcc nga ma ñor dina ma te dañoo seet si suñu benn pap rappeur ñu naan ko MC Mor MC Mor mi ngi nii waaw mais Big Ramo tey jii gars yi dañu bëggoon nga tegal leen benn impro bu sew fii nii ñu xool la nga mu ne quoi waaw xam nga Sénégal yi léegi rabaguñu mais li may wax ni ay nit dof xam na li ñu may wax ndax bu njëkk ay bëmbës lañ daan def ay Timberline waaw bu ma sànni yéeg si seen man pëjom sol sama bëmbës taxaw man la Big Ramo international waxatu njaaxo boo déggee bum bu juum waral fu ma romb seeni xol di xam ñu naan ma sa bokkun ma la du ma leen fàlle man la borom bokku ñeent san la fal nday wala boo xam dafay indi ay caleçon yu bees waaw man quoi di ma laaj man taay lay sol man taay la sama wax ko démb la ma message mais dama sol loolu man taay bu ndaw lay sol man amoon dëgg man taay la man am la mais bu mag la de M bu mag la de man S lay sol S baax na S waaw MS Ousseyn waxal benn wax S baax na S waaw SM waaw bu taawee trop Ousseyn sa taatu yi di jot ko de yaa ma loolu man dama am taay non yow mun dëgg ko sa ndaw man dama xaw a kii de taay fii nga ne taay fii taay bi mu ne dama am taat tuuti am taat
mais waa ji man dama am yam ci jeex. ko ci traité seytaane. xam dama jàpp ne Aba day foore. non Aba xam na ne si papa Sidy Diop man mii maa ko daa xawee Aba dafa c'est trop intelligent Aba dafa muus Aba xam na Wally baax a baax Aba xam na Wally baax parce que ànd nañ man moom ak Wally ñu ànd man moom ak Wally jékki-jékki ñun ñi ànd ak moom ñu ñoo gis Wally waaye du nit de. mën ngeen ko gis man mënuñu ko gis ñoo ànd ñu ñett toog nii man ci oto bi kenn xamul lu Wally def moo tax Wally boo koy song il faut nga ànd ak ay dëmm parce que moo dafa ànd ak ay jinne Wally song ko du noonu song Wally du noonu yow dama lay wax man mi xam Wally ànd nañ 10 ans barke alxuraan ñun ñi xam ne ñun ñi ànd ak Wally xam nañ Wally bu ne ñu maytu lii dañ koy maytu bu doon ñu de barke Seydunaa Muhammad du nitu kese man da xam naa Wally bu wér du nitu kese. kon Aba da doon draay rek. Aba da doon foo en fait. gars yi ci wax non mais xam na ni Sidy Diop le 1er décembre day fay wala avant moo egg foofu su bàyyil Wally dafa ay jinne yoo xam ne day fay Sidy Diop par force te Wally du moom moo koy def jinne yoo koy def Wally moom réew mi Wally jinne yi ñoo ko wuyu si moo tax nit ñi xam naa waykat yu bari dinañ gaañu incha allah buñ bàyyi Wally dañu gaañu. nga ne koy song foog nga am ay dëmm. foofu nga ay dëmm pour song Wally lii song ko de ay muusa ki ay jaana ki ay koreketa ki ay lingom sos loolu fay Wally de il faut nga ànd ak ay dëmm te dëmm yoo xam ne day am doole dëmm yoo xam lépp la ñuy àndal waaye dafa ànd ak ay jinne man dama leen di conseillé ñoom su bu dee bëgg ñoo nekk ci jàmm nañ ko bàyyi. seeda yàlla xam nga dama ko war a ñu nodd bu dee bëgg nañ am jàmm nañ bàyyi Wally du nitu kese. billaahi wallaahi du nitu kese ku tooñul Wally boo amul chance di nga ko gisaat gis bu yéeme parce que alxuraanu karim pardon lan mooy yaa photo maag Sidy lañu war a méngale ci yoon parce que voix lay way ma yooyu voix octave lay may way octave te ndax ñu waa way de maa bëgg affaire daf rek te ñoom bu ñu amul chance su ma jëlee micro ñoom dootuñu wayee de parce que il chante bien voilà mais baa wi fan lay waye xanaa wayul micro fan lay waye ñu nopp lay wala gémmi waaye nag wayul gémmi waaye ay jinne koy wayal kon du waaye du seen morom barke alxuraanu karim bu ko bàyyi dimanche dañu war a daje. du daje ñoom ñoo créé seen daje te dimanche xam naa ne est-ce que dina am soirée bi parce que non ñoom doon xasaw non mais dañuy waxtaan buur yoo xam nga ne ñoom doon xasaw keroog ba nga nekkee soirée ba yow gisoo ba saakulaay taala buur doo ko jinde jàpp la amul ñi ngay interview ñuy xeeñ ay paañ ñi ay omo ñi ay netatu ñi ay lacciri ñi ay woggo buur nit du nax boppam te mosuma gis moo tax ay xale Wally ñoom mi ñoo billaay ñoo rafet xaaral ay non du yomb nag duy faay fa gën a yomb ci àddina man mii mënumaa way say wax seetu damaa dotom su ma neexee duy almadi ba mu fee dell dafa yomb faay gi nga xam ne ñëpp a fay baalti parisien réew nga baalti ñëpp a fay baalti du xam kuy tëgg da ngay ñëw di duggandoo loolu mooy te Wally moom réew mi nag mais est-ce que du am confrontation dimanche Wally vol Sidy Diop faay fan si mën nañ am problème ba la fa amoon amaat fan ñoom seeni xasawaay bu kaay wax bu ñu sangul loolu fay amaat de ak ma suul sama ndey ak sama baay buur billaahi wallaahi laa la wax voilà billaahi wallaahi laa la wax bu ñoo bul sangul non ci échappé wallaahi ñoo bul sangul dimanche billaahi wallaahi laa la wax pampaga sa fay génnaat c'est xanaa xam nga poqataan bu yàgg ci nit te am na ñoo xam ne du sangu xanaa xam nga poqataan bu yàggee ci nit ni muy def sëcc lan moo buur gi wala nga buur lan moo gën a sëcc nen bu toj lu ko gën a metti nen bu yàgg toj te poqataan yi am kuttu yi am màttukooy poqataan yoo xam ne boo ubbee lu ko ci karité nesatu lacciri woggu ndoxum siti poora fufu jaabare saxa loolu boo ubbeekoo ci baar bu toll noonu boo amul chance foofu baax a saway génn dañuy gaañu incha allah ñoom ñëpp. mais Awa Ama wax na leen ne leen Sidy Diop kenn du ko téye. aw Ama xamal la mu wérul ab dof la kenn xamul mi ngi mel ne looy kii yoo kanam gi ni mel kanamu looy la yor bëtam yooyu kenn xamul te xoola aw Ama tabaski bi passé man la woo pour Wally may ko xar xoola loolu. bu dee li ma amul yaa na accident ak sa moto ak ma suul sama ndey ak sama baay man du ma fen parce que il est mignon. Awa Ama mel. barki Mouhamad man la woo ne Pawlish fa nga ne damaa bëgg a gis sama papa ma ne ko kan mu ne Wally damaa bëgg am xar ma ne ko demal ci rond-point boo ko fekkee dala may xar.
bañ a dem Wally ay xaram la yor xanaa xam nga Wally ba boole ko dara ki wax ñun ñooy wax rek ñun ñoo ñàkk fay di wax rek mais Wally ay xaram la yor xaalisam boo dof may la xaar boo dof may la xaalis nga ñibbi te ñoom ñëpp kuut gi dana ko papa Wally man ñu naan ma tonton naan ñoo ko mbay tons naan bu ma jóg nijaay naan pako papa c'est que ñun da leen a raw te ñoom bu ñu baali benn oto la ñu yor ñëpp ciy dugg te loolu mais moo tax aar yàqu na buur waaw aar yàqu na buur te ñoom bii passé doo luy ay super lañ luy ba pare ba soirée bi jeexee bu soirée jeexee xam fuñu teg NPG lañ NPG Mouhamed Niang fi mu nekk fi Mouhamed Niang parce que ki nga xam ne moo dàq raxas oto kii raxas oto ba raxas oto jaani kii raxas oto petit cola yi kii dàq raxas oto ba raxas oto ay ndiir ak yooyu fa la ñuy taxaw ci lañ jëlee xaalis di fay ñooy nekk super bi di leen fay pour feesal foofu te ñun ñu dox yàlla ñu feesal buur arrêté faire genre non arrêté. buur arrêté faire connerie yi gars yi di wax si di ko. buur arrêté faire folie buur soyez humble buur arrêtez faire genre voilà arrêtez faire genre buur c'était énervant buur c'était énervant voilà c'était énervant arrêtez faire genre buur arrêtez faire connerie ni déjà ci aborder ci en s'appuie buur arrêtez faire rire buur arrêtez faire rire baax na merci maa ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur sa sant merci parisien yi voilà on dit quoi borom Montpellier sama xarit baa ngi nii toog faale ma kenn de bientôt je suis Pawlish en voiture. Giri waaw giri bleu wala giri noir dégg nga li giri noir